Tout le temps, on demande à quoi ça sert disjoncteur modulaire, non, disjoncteur différentiel. Disjoncteur différentiel pour sécuriser nit yi la, c'est-à-dire que courant bu la naree masse day couper su détecter benn anomalie day couper donc courant par exemple benn xale bu jëlee fil de fer dugal ko par exemple si prise bii day couper automatiquement balaa mu koy masse sax day couper dafa gaaw dafa c'est-à-dire que rapidité bi li sax mënu ko xayma quoi dafa tellement rapide soo nee nii rek couper na soo laalee benn masse bu ndaw bu la naree masse rek da koy xëcc waaw day wàcc nii tag lay def wàcc donc li mooy disjoncteur différentiel bokkul ak yi quoi parce que bii mun na sauter quoi par exemple su amul lii bii mun na sauter mais bii sax du protéger nit mun na la masse ba affaire yi jàpp mu soog a sauter wala mu tàq mu soog a sauter mais bii détecter anomalie tag day sauter c'est-à-dire que boo tooyee tey laal miir wala miir bi benn fil laal ci miir bi tag day wàcc donc bii mooy sécuriser nit yi quoi donc lii moom c'est obligatoire ci installation yi.